waaw waaw kay jërëjëf mbokk mi wax mi ngi laaj lan mooy responsabilité kilifa ci mbooloo moo ko topp loolu de wax nga ko mooy ginnaaw ne nga la wax garaaw na rek léegi am laaj nga léegi day xaw a kiimaane tuuti liñ mën a xam rek mooy gis nga nit daal li ko war ci aw nit comme ne moo la jaboote mooy la war yénti saa sant ñëpp te alxaan ne woon na ko maa alayka illa al balaax wa maa alayka illa al balaax yow yénti saa sam dara waru la lu dul leeral wa maa alayka illa al balaax wa maa alayna illa al balaaxul mubiin waaw moo tax mu ne lii ab jaam sañ maanaam lii nga xam ne mooy warugar yónente la ko wax na yaayu rasulu balligh rek fa innama alayka al balaax wa alayna al xisaab ba tey fa innama alayka al balaax yàlla ne yónente bi yow li war moo jàllale li nga war a jàlle xamle li nga war a xamle waaye wa alayna al xisaab man yàlla li ma war lu ma itam mooy régler ëllëg ku defoon la ca war bu dee ko yooyu jéggale saa mbir la bu dee ko yooyu mbugale saa mbir la nit ñi nag léeg-léeg dañuy jaawale yooyu dañ lay xisaab yow ci sa bopp ci li ay nit ñu leen bu boo di wax mbaa ñu di ko def loolu di lu garaaw lu mat a bàyyi xel yenn ci bokk yi ñu tuddee as salafiyatul muhaasir yu ëpp loolu dox na seen diggante ak ay nit ñoo xam ne ñu diine màggal lan ñu diine fonk la ñu war a jariñoo seen xam-xam lan war a jariñoo seenu méthode bin jaar bay defar nit waaye ay nit ñu jóge fa séquñu ñoom dara di ginnaawal diine tey mbubboo ñii di yàq diine tey mbubboo ñii tax nga far gedd ñee di leen ci réglé te yàlla danoon yënt bi innama alayka al balaax yow li la war mooy jàllale xamle li nga war xamle waaye wa alayna xisaab man yàlla li ma war lu mooy maa war a réglé maa war di jënd ëllëg am na feneen foo xam ne laysa laka min amri shay aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zaalimuun kon nit yàlla it ak nit kum doon ku ne di jiite mbooloo moom ci boppam sax wërta xisaab mbooloo mi moom déedéet waxuma la ak yow nga koy xisaab ngir ña koy topp la ñuy wax mbaa la ñuy def li may wax ñi koy déglu te xam li ma bëgg a wax dana leer nañ seen bopp bari na ay nit ñuy wooteel diine tey ñoo xam ne ay nit a ngi fi kàngam yu mag yu liggéeyal diine jeexal seen dund gépp tàkk di njariñal kese waaye am ñoo xam ne mënuñu leen jariñoo ngir lan dañ leen di jéppi ngir ñu leen di bubboo la ñuy wax te boo ko tàmbaloon da nga tàmbali ci yonent sallallahu alayhi wasallam ndax am na ñuy bubboo diine lislaam ba noppi di def yàlla noo xam ne boo leen ci bëggee xisaab du sotti waaye bu waxumaa nga ci xisaab yonent bi naan moom la ñuy bubboo kon bu waxee nangam ñooma nga dem yonent yàlla Isa di jaamub yàlla qaala inni abdullahi aatani kitaaba ja'alani nabiyya ila axiri ba noppi rek ay nit xëy tey di wane dañ koo fonk ba foo ko tuddee ñuy jooy ba noppi nag di ko jox lu yàlla moom ndax loolu yoonu Isa nga ca yoonu Isa alayhi salaam ne wuti Mariama di soxna su góorgóorlu mooy itam jox yàlla xàqam kem kàttanam ba yàlla teral lu mu ko terale ay nit dikk di ko jox lu yàlla moom ndax loolu yoonam a nga ca yoonam niwu ca ña koy def képp la concerné da ngay seen ku mel ne am Sëñ Tuubaa tey yàlla dogal woote nekk ci lu leer nañ bind ko wax ko jëf ko ay nit gis ko xam ko nit jóge fële ci pëccëxoo dox ci bakkanam wala muy dox ci ñàkkaam wala muy dox ci conduire bu ko seytaane conduire di wax yu rëy nga bëgg a gedd Sëñ Tuubaa ngir kooka di wax kon te ngaa gedd Isa ngir ñanaa Isa yàlla la ak Isa doomi yàlla la kon ab jaam moom ña ko topp sax wuru leen a xisaab waxuma laa nag yow nga koy xisaab ca ña ko topp la ñuy wax wala tasiru waasiratun wizra uxraa xam naa ki nga xam ne du amulay ëllëg suñu borom daal mooy ki war a yeete te yeetewut ki war a leeral te leeralut ki war a xamle te xamlewut kooku ëllëg du am awlay de waaw waaye ki war a yeete ki war a xamle ki war a wax ñami yee di leen wax di leen yee di leen gindi di leen laay biir topp seen bakkani bopp wala seen réer bopp di wax nangam la ñuy wax yoonam nekku ca kenn waru ko caa atte moom it sax kenn ëttalewu ko nit ña lam war def mooy wax rek yonent bi gën a foor ñëpp ëpp ñëpp responsabilité yàlla nee na ko maa alayka illa al balaaga yow daal li ma la sant mooy waxal li ma la wax loo rek wa alayna al xisaab fa innamaa alayka al balaag wa alayna al xisaab yow waxal li ma la wax loo rek boo liggéey sama kanam la ñu daje man maay lijjanti maay leeral li yàq jamono nag fii mu ne mooy nit day toog di daj ci yàlla lu ne xam yàlla lool di góor-góoru jox ko kem kàttanam ay nit di ko mbubboo di sàggani diine ñu ne ko faw yaa leen war a xisaab wala ci yow ñun yow lañu xisaab ci la ñee di wax mbaa la ñee di def yéen saa su daw doxe noonu saxaaba yi daw doxe noonu sidna lii day bu dee ci wet goo kenn ko problème kon ndax li fi di chia ci ay kuréel yu wuute ñoo xam ne ñii dañuy takfir sidna Abubakar di takfir sidna Ali et sidna Omar
dégg nga ñii duñ na takfir waaye dañu di tafsiq ne ay kàccoor la wax yas bi la la légal ci waat bi sax te lépp woote bu ñuy woote ne dañoo fonk sidna Ali ba di ko jox xàqam moo war ñu jàpp ne kon dañu xañ Abubakar xañ Omar seeni xàq soo ko mën a jox Ali dëgg xàqam ndax ñooy la ñuy wax yoonu Ali di caane yoonu sidna Ali néew ci loolu na ba tey mooy répété wu nit ki bu fekkee dane day dund ak tasawuf di wax loo xam ne moom la engagé royewu ko ca kam ne moom la bokkal ab tarixa kooka boo ci bëggee atte borom tarixa ba yaa ngi koy tooñ te boo déggee da ngeen ko layoo yooyu mat a bàyyi xel la nit daal di ko war mooy yeete te leeral jotaay nag waxuma sax kilifa waaye képp ko toog ci jotaay dégg fa ñu dëngee yàlla xañ ko xàqam war ngaa àddu ba ñëpp xam ko ne xam ne lii kat xàq yàlla rawatina mooy jotaay boo xam ne boo toogee yaa koy couleur ba buñ jógee luñ ko wax ñu jàpp ne loolu mooy sa gis bi mooy si gëm-gëm kon war nga koo jubbanti baa bu di mënu ko jubbanti nga jàpp ne kon jotaay am nga ci gànt yow jotaay am nga ci gànt mooy waxaan wax ne xatta yaxulu fi xadisin xayri bu ngeen toogee ci mbooloo ñu ne ci feneen foo xam ne ña ngi fay def nangam nangam jógal foofa ba keroog ñu ne ci benn waxtaan bu ca àddu waaye daal li may junj rek mooy damay seen loolu ndaw yu bari seenu bëgg lu baax yu bi lan ñu gàllankooru ci anam googu gis nit koo xam ne mënoo koo xeebat ci dara ci wàllu diine mënoo koo xeebat dara ci wàllu sunna di ko bëgg lu baax ku nangoo xañ boppam lu ne ngir diina taxaw ngir islam taxaw ay nit di ko mbubboo mel ne neen rek nga bëgg a gett lépp lu mu am bëgg a jàpp ni lu ëy bu rek mooma loolu day yaatu na lool waaye nag ak tooñ la de wala taala anam bi